bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba karamati qattu yadi fi khidmatil muayyadi wa kana li bil afyadi allahumma lil karami ci barke sayxanal qadim borom xasida yinu yem lay doore way wi le mu jëm ci màggaluk xasida yi ci barke sayxanal qadim borom xasida yinu yem lay doore way wi le mu jëm ci màggaluk xasida yi day bis bu mag bu jarawaaj kon nag murid na ñépp waaj nun ñépp nan ko bokk waaj ci màggaluk xasida yi Seex Muntaxa joxaat ndigal Seex Xamsatu ngir mu wéyal bis bi nu baaxoo di amal muy màggaluk xasida yi Seex Muntaxa joxaat ndigal Seex Xamsatu ngir mu wéyal bis bi nu baaxoo di amal muy màggaluk xasida yi kon Seyxi Xamsatu ngi woo ci ñépp nag la woo fu nekk nag jar na ba woo ñëw màggaluk xasida yi ma ngay amee jaalibatul maraqibi yoonu belal la 7 décembre xamal la màggaluk xasida yi ma ngay amee jaalibatul maraqibi yoonu belal la 7 décembre xamal la màggaluk xasida yi day xëy nu yendoo ko bangoon bis baa di gaawu leen jublu ci bis bi farlu leen ci màggaluk xasida yi ngir Seyxi Bamba nee na moom karaama mooy mbindum loxoom ci moom dali jar na ñu jëm ci màggaluk xasida yi tàndellu ñaanalaat bu wér Seex Muntaxa yàgg te wér nan ko fasal mu yàgg wér ci màggaluk xasida yi tàndellu ñaanalaat bu wér Seex Muntaxa yàgg te wér nan ko fasal mu yàgg wér ci màggaluk xasida yi ci barke maam Cheikh Ibra Fall maam Lampu Fall Abu Rijal yal na nu yokku waati xaal ci màggaluk xasida yi man Seyxu Jóob mi lee safar fas naa ci it jekku safar murid yi nan waajal bu wér fi màggaluk xasida yi murid yi nan waajal bu wér fi màggaluk xasida yi ya rabbana salli ala man kasali xad xasala muhammadin man bajjala qasaidi wa sallimi ya rabbana salli ala man kasali xad xasala muhammadin man bajjala qasaidi wa sallimi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hadiye borom Tuuba